salaamaaleykum suñu mbokk téléspectateur di safoo seen chaîne Jama TV ci ngeen ànd seeg seen siste Ndeya ci biir la émission Laqatu Show di leen wax ni namoon naa leen lool tey nag dañu am gan bu spécial muy artiste international bu complet macha allah balaa loolu dañuy bàyyi siste Mounina moo nuyoog yéen ba pare. asalaamaaleykum. maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di leen bëggee di leen wax namm naa leen man tamit namm naa leen namm yu pata yooyu laa leen namm di nuyu sama xarit Sister Lia di nuyu suñu gan bi di ko di wax dalal ak jàmm yegsil ak jàmm. waaw ñu koy wax dalal ak jàmm muy Latir Faye dañ koy bàyyi bu nuyu ak yéen après ñu gën a yaatal. asalaamaaleykum waa Jama TV maa ngi leen di nuyu. di nuyu entourage bi mu nekk nii et yéen it di leen nuyu di nuyu ñi ma fi fekk ñëpp di jële ci kaw bi ci suuf nuyu Sarr sama mbokk jooju bu ko defee ma nuyu ñëpp rek di leen naan nag tey moom tey la tey. waaw tey la tey séeréer aye bu mu tax nag nga ngeen yokk seen garaat nag voilà. fii ñooy seen buur ne waaw gis nga waaw dañuy ànd dem seetaaniya benn clipam bu ko defee ñu ràññee ko bu baax ñu mën a yegg si waxtaan bi yaatal macha allah ñu ne ànd dem seetaani résumé ñu clip. na sedere do ya ka yusu marima do ya ka borom ga mi ci kër xali o yusu ma ci gene do ya ka xayen tim jambare do ya ka borom nga mi ci kër xali o yusuma ci gene do ya kan jalori fi weda saxle on duray te ga diski dore do ya ka diski palatini do ya ka honoric posare do ya ka doctor Mabonyi baba moji dinger kunata edo ya kandur sire moy sama me do ya ka chamin sayna bundur do ya ka chamin bone ndure do ya ka chamin abindure do ya ka bayu birandure do ya ka sire aidara yum do ya ka doctor
la yefia ngondura artiste la yefia ngorwa fansi fopa la yefia ngondura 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 waaw ñoo ko gisandoo mu doonoon clip bu mu def hommage rendre ko Youssou Ndour mu nekk acte bu nice acte bu noble lay Latir dañ lay bàyyi nga expliquer tuuti ci Youssou Ndour. waaw Léa maa ngi lay sant ci laaj boobu ndax Youssou yaakaar naa kenn duñu ko wax ñun ñëpp ñoo ko xam mu nekk koo xam ne mayu yàlla la am nag ndax lii nga xam ne mooy cosaan ak aada ñun ñi ñu dem ba bëgg ko tey yaakaar naa ay comportement moo tax ci ni mu ci taxawee ni mu ko bëggee ak dimension bi mu ko yóbbu national international donc ñu amoon sens nag man Latir ak groupe Xelaar ñu amoon sens rencontré ko ci benn programme vraiment mu gis ñu fa daal am lu mu bëggoon ñu defal ko ko ci benn morceau bu ñu ko waroon a woyal vraiment mu woo ma ñu defal ko morceau bi bi ñu defee morceau bi nag ci li ma ci jàngat mooy que ne lépp lu Youssou am moo ko may boppam ndax waaw macha allah ndax yàlla dafa def tayalul te nit ku baax la te ku am considération la ci nit kon loolu dafa bokk ci métier boo koy def da nga koy jox àqam te Youssou jox na musique bi àqam ba tey gi yaakaar naa ne lépp lu papam doon mébét Youssou àgg na fa bi romb ko kon bi mu seqeek ñun loolu mu nekkoon lu rafet ñu def ko ba pare mais la mu waxoon ak ñun daf ko def ba mu romb kontante boobu moo waral tey ñu woyal ko Doya Yaakaar bii dëgg la waaw parce que Youssou Ndour monument la waaw te lu mu xool ba duggal ci loxoom rek dara nga ci dëgg la du dugg si lu amul dara ñu koy wax ni yàlla na jàmmam yàgg te yow tamit sa mbaax rek tamit xam nga oyof tamit sukk du la tere yóbbu say oom donc oyof tamit nangu na lépp nangu na lépp dañuy wax ni rek initiative bi nice na di la ci encourager bu baax dañuy jàll ci suñu première question donc Latir kañ nga débuté musique waaw loolu dinaa ci sawar a wax musique nag mun naa wax ne ba may jàng guitare ay 92 la woon may jàng guitare di ci dem di ñëw di ànd ak benn troupe bu ñuy wax Fatma Ndiaye Diofior ànd bi ñu dem ci ba ma yëg ne war naa mun a créer troupe buy wuyoo suma dëkk muy Senghor ma jaar noonu nuyu leen ñoom waa Senghor waa Fatick yëpp nuyu fi ma jógee nii nag Wakaam mais si noonu laa tàmbalee ba créer groupe bi ñu doon wax Denje Sarr nag benn rab bu mag la bu nekk suñu dëkk bi ñu demee nag ba 96 97 laa créer nag sama groupe ne damay def carrière solo mais comme ni mu koy waxee fii métier bi dañ koy bëgg mais doo am matuwaay yi doo am li war léegi nag ci laa sax dem bi Simon Sène génnee cassette mook Mbaye Ndiaye yëpp ku ci nekk joué naa ko guitare mais après nag bi ma dem toogee ba mu yàgg ma nekk ci benn orchestre bu ñuy wax Willis Band encore ci William nag boobu William moo nekkoon orchestre national boobu duggaguma intégré ma orchestre national léegi ma créé nag groupe Xelaar bi nga xam ne tey moom lay joué acoustique moom lay joué ngelu séeréer waaw pas mal de dëkk yi ma dem festival fu mu am rek yaakaar naa daal Europe daal laa amagul chance dem mais national moom yaakaar naa dajal naa dëkk yëpp incha allah léegi nga dem voilà léegi nga dem yàggatul jërëjëf voilà nii laa créé groupe Xelaar
waaw ba tey jii nag ñu egsi fii vraiment di jouer ñu ngi jouer ba ni ma intégré orchestre national du Sénégal nekkal fa séeréer yi aussi donc teewul nag groupe xelaar bi moom yaakaar naa ne cosaan moo jiitu te moo mucc moo tax fonk nañ ko lool ndax ci la ñuy wone li nga xam ne mooy facette séeréer ci la créé sax la grande nuit africaine du pagne tissé waaw si laa la bëggoon a laaj sax lan moo waral groupe xelaar voilà waaw loolu moo taxoon ma bëggoon a laaj lan moo waral tur boobu daal lan moo waaw xelaar bi lan moo ko waral voilà xelaar bi xelaar mooy béy moom la séeréer di béyee xam nga bu dee joolaa kajandu lay wax bu dee olof ñu mu ne ileer nag mooy xelaar voilà pour que ñu mun a jëmal séeréer te jox ko valeur moo waral laatir fay nguuraan ne mooy abeille mooy defar lem waa Ndefleng nag ñoo ma ko tuddee parce que bi Senghor dédoo dama créé woon benn woy bi nag bi ma ko woyee foofu Jibi Njaay moo ma ne Latir yow moom vraiment sa voix bi ni ma ko déggee nii ni abeille di yuuxoo noonu ngay yuuxoo mais tuddee naa la tey Latir Faye Nguuraan ne mooy vraiment surnom boo xam ne noowu artiste la donc foofu la Nguuraan ne jógee man ne nag man comme sama groupe man Nguuraan ne laa tudda mais sama groupe nag maa ngi koy tuddee ileer buy béy mu set waaw fu mu jaar daal macha allah dana fa wone lu set daal voilà loolu lu baax la loolu moo tax ma tuddee ko xelaar groupe macha allah yal na yéene bi yokku amiin yàlla wërsëg bi saawaan baawaan amiin yàlla nga si gis lu raw sa njortu amiin waaw amiin Sista Leya waaw am na solo trop parce que culture séeréer dafa nekk acte boo xam ne xaw ma nag laa ko mu tuddee dafa neex ci xol man moom daanu naa yow wuy ma bu ko kii ñun ñooy seen buur ñun tukkuleer yi ñooy buur bàyyi ngi nangu rek tuuti déedéet bu ko kii yooyu noonu yow pourtant loolu ñun tukkuleer yi ñoo leen dàqale cosaan moom laaj na ma bi ma demee Ciloñ 72 heures Ciloñ bi pour woon ko ne rek Haalpulaar ak séeréer benn la wallaay bi ñu demee maire bi ci boom boobu Mbagnick Ndiaye mooy président Ndefleng di ministre de la culture moo ñu jàpp ci loxo boobu njor ndi la ñu ndekkee dem ba fi maam yi bàyyi woon seen njàq yi mu ne ñu gis ngeen fii ngeen jóge xam nga Ciloñ ñun ñoo ko sanc séeréer yi après nag Haalpulaar yi bi ñu ñëwee ci la séeréer bi jóge foofu nag ne dëkk leen parce que yéen li ngeen may imposer ak li sama maam de soxla bokkul boobu sëriñ bi mu ngi koy wax ne il faut ngeen di julli xam nga donc kon loolu moo indi tey Ciloñ séeréer yi ñëw nag dox ñëw jaxal allo salaamaaleykum maaleykum salaam Sista Ndeya ñu ngi ziar bu baax di rafetlu émission bi delloo ziar bu wér Cheikh noo def alhamdulilah ñu ngi ziar bu baax ñu ngi delloo ziar waaw di nuyu directeur bi di wax macha allah Jamaa TV moom instant moom dafa tegu foo xamante ne foo toll mën nga ko seetaan macha allah waaw artiste boobu ngeen invité nag yàlla dafa def moom Douta Seck lañ xamante quoi dëgg la muy ko am talent bokk si ñi nga xam ne Sénégal xamaguñ leen maanaam c'est-à-dire xamaguñ fan la war a jëmale musique waaw bëgg Youssou Ndour di référence Youssou Ndour moom li mu bëgg yàlla na ko yàlla xam moom nag boo ko nee étudiant rek xam na may kan amiin xam naa la bu baax waaw moom il est 31 yàlla na ko yàlla du ñu yàgg si liñ ci mais li mu bëgg yàlla na ko yàlla def séeréer yëpp a ngi ci ginnaawam monde Afrique bi ak continent bi yëpp ñu ngi si ginnaaw jërëjëf am na solo waaw merci beaucoup incha allah waa kay Cheikh ñu lay jaajëfal bu baax a baax merci beaucoup ok merci beaucoup donc mu doon Cheikh Ty waaw voilà donc mu nekk nit ku baax ku yaatu aussi waaw moom mu ngi béy waaram ci lépp li nga xam ne mu ngi koy def parce que gis naa sax mu créé fii Poti Galle waaw créé na ko ma maison ma maison vraiment ma ñëw fa keroog gis ne
kii bëgg na jeunes yi bëgg na vraiment dundal lépp loo xam ne cosaan la ak valoriser li nga xam ne moom la am kon kooku ku mel noonu vraiment ku ko am doo ko sànni nit la ku baax te xam na fi li mu bëgg a def te ba jàng jotee aussi jàng na bi am ay diplôme yi li ko war kon moom it yàlla na ko yàlla jàppale amiin lépp lu muy sumb daal mu am ci réussite totale amiin waaw dafa nekk ku déterminé bëgg lu muy def ba pare mu ngi noonu bëgg am tracé bëgg am dara ëllëg muy li ñuy wax avenir ñaan sa avenir da nga koy tracé xam foo mën a jaar d'abord après mu nangu nag wéeru ci ay mag surtout voilà ba pare nangu xam nga surtout nangu bi am na solo ba tey dañuy bàyyi séeréer tey ma ne bàyyi lañu ñu moomee vent bu leen waaw amul problème léegi bon bàyyi naa la nga moomee vent damay laajte ba xam ndax Douta Seck xawma foofu mooy fii mooy sa base n'est-ce pas waaw Wakaam mooy sa base la dëkk mooy sama base mooy sa base Douta Seck maison de la culture foofu orchestre national moo fa nekk suñu bureau yi fi ñuy répété maanaam bu gouvernement bi amee cérémonie ñun ñoo koy joué loolu mooy rôle orchestre national ak formation jeunes yi nga xam ne seen centre culturel yi li nekk maanaam Louga Ndar Matam Sokone Toubacouta foofu yëpp dem nañ fa pour que former xale yi aussi ci musique bi ndax bu subaa culture bi gën a mën a taxaw surtout loolu mooy rôle orchestre national maanaam tey boo nekkoon chanteuse nga ñëw bu da ngay indi rek say morceau ñoom ñoo koy arrangé ñoo la koy tegal vraiment ba nit ñi xam la donc ñu bëri jaar nañ fa dëgg la waaw ñu ciy nuyu de passage professeur Adolphe aussi très bien mu nekk nit ku baax koo xamante ne mooy sama professeur la voilà donc macha allah dafa nekk nit koo xamante ne di nga bëgg woy may doo am baat bi très bien doo am baat bi mais boo ñëwee da lay teg ci code da lay teg ci code ba macha allah ku nekk ak li la yàlla may waaw ku nekk ak li la yàlla may même yéen ñiy wax ci micro ni ku nekk ak li yow la boo yàlla demoon may ci moom tey bi am weer boo ñëwee wax saa waa ji dina xam ne kii am na fu mu jaar macha allah waaw boo ñëwee boo waxee ci micro bi rek dañ xam ne baat bi am na liñ ci liggéey parce que technique vocale aussi dafa baax ci woykat dina la dimbale ci doole bi ngay am ci micro macha allah dina sonn waaw dëgg bu parce que wér boo déggee ñu naan professeur parce que ku bëgg a tegu ci raay ñoom ñoo lay teg ci raay bi très bien ñoom ñoo lay teg ci raay parce que professeur Adolphe ak am na tamit ñeneen ak ñeneen mais moom daf ci gën a fës parce que dafa nangu teg yu ndaw yi ci yoon comprendre nga xale yu bëri nag damay wax ne sama frères yi ak sama petite sœurs yi nga xamante ne ñoo dañu dugg ci aar bëgg ko def aaru mbedd déedéet dafa des am na foo xam boo fa wéeroo rek say thème dana teggunu mag dina ko déglu xale dina ko déglu si nga tey jii looy woy te jaaroo fu nga war a jaar muy comme ci orchestre national wala soit nga war a jaar école des arts am na yoo xam ne doo ko loo exploité am na fooy yem non dafa am limite day am limite doo am ouverture bi war voilà parce que musique aussi boo koy def njàng bi am na ci solo nag sinon nga côtoyé woykat bu mag comme ni nga ko waxee waaw Adolphe Coly boo jaaree ci moom maanaam fépp foo dem da nga mën a bokk orchestre national aussi seen vocation loolu la dañ lay former vraiment teg la ci yoon ba boo jógee di woy danañu xam ne respecté nga li nga xam ne moom la woykat war a respecté mooy gaam yeeg tegu ci accords yi vraiment mun a def sa solo de voix te doo dégaame loolu yëpp nag njàng la boo xam ne musiciens yi xam nañ ko te lu jar a jàng la aussi ndax moo lay dimbale suba voilà donc Adolphe daal yàlla na ko fi yàlla bàyyi moom it amiin parce que dina tax ndaw yi gën a xam yoonu aar la mooy aar surtout léegi dañuy ànd dem seetaani benn clip waaw moo ñu ko présenté sànq mu nekk clip bu am solo dañuy bàyyi mu nekk surprise après bu ngeen ko xoolee di ngeen xool titre bi di ngeen xam surtout sama mbokk séeréer tey moom dañu leen di may garaawul man de bàyyi naa noonu mu sedd tey moom yéen mooy baax comme si Stella yaa ko moo ko wax kay mu may ñu benn clip Latir Faye donc bu ko defee ñu gën a mën a saytu ci biir gas xuus gën a yaatal voilà waaw dara du sedd tey jërëjëf
Kurano nangafa Yaya nasedere do yaya kando Yusu marima do yaya ka Borom gat mi ci kër xaliyo Yusu ma jigene do yaya ka Hayen kim jambare do yaya ka Borom gat mi ci kër xaliyo Yusu ma jigene do yaya ka Jalori fi weda saxle on duray Tega diski dore do yaya ka Diski palatine do yaya ka Honorik Ozare do yaya ka Doktor Équipe nationale nunu Sénégal yakara menunde tanga fatnu mbike sarle chuntaye Équipe nationale nunu Sénégal yakara menunde tanga fatnu mbike sarle chuntaye Équipe nationale nunu Sénégal yakara menunde tanga fatnu mbike sarle chuntaye Jogoy bugeda, jogoy regeso manyowane Équipe nationale nunu Sénégal yakara menunde tanga fatnu mbike sarle chuntaye Makwela ye jogoy tigana bunyota Jogoy bugeda, jogoy regeso manyowae Équipe nationale nunu Sénégal yakara menunde tanga fatnu mbike sarle chuntaye Iminya chunga inoa Sénégalais la fatinget na rogo ya rotana chia padume la kupane garanga Sénégal ani sale da ya mojo da ye na miminya no chunga jogoy bugeda regay so manyota Hey, jogoy reveke no mon reveke no savando reveke no jagal jogoy waguna tan def équipe nationale in wengi mana nun ndax nu ngati do ko bola dala fi nga na Sénégal kon sana ngor national Teti Ngorka Teti Ngorka Esen Wenyana Sirin Wenyana Kerken Wenyana Sirin Wenyana Rew Wenyana Bilay Ko Wenyana Jangna kupne sarle taya terwanune Nai gonu jangna kupne sarle taya terwanune Chunga nungaranga fukukne anafa
kumne sahle ɗaya terwanune gorke nangata sahle ɗaya terwadene waaw mu doonoon morceau bu mu jagleel lion yi mën nañ ne séeréer bi jig nañu macha allah macha allah. léegi li mu si way léegi nag moom du neex ñu na nangu trop. nag. man kay nangu naa. damay nangu sax ndax benn partie bi moom séeréer la ndax sama yaay Ndour la sant moo tax damay xaw a nangu. gis nga waaw muy Ndour moo tax ma nangu. waari Mbergane waaw gis nga. Mbégane Ndour waaw gis nga Mbégane Ndour. buur la de buur la moom. buur la de billaay vraiment. billaay waaw mu nekk loo xamante ne c'est que xam nga Sénégal lu fi neex mooy kal te dafa neex lii di tukulóor bi séeréer bi joolaa bi kal boobu dafa neex loolooy Sénégal billaay dafa neex parce que entre ñoo liñu naan duñu defante ku ci def dara ba gis sa mor ki ku ci def sa morom dara nga gis ñi ma ko sax non non jàmm rek billaay amoon na damay expliquer benn anecdote boo xam ne dafa amoon suñu benn sama benn copine boo xam ne ñoo bokkoon saal léegi moom séeréer la mi ngi nekkoon bale Idi Faye mais en plus dafa nekkoon aussi fi ñu da nekkoon ñun tamit ok fa dañuy xuloo ba ni sip bu ñu xuloo rek ba ngay xëccu benn affaire xam nga affaire liggéey rek xëccu ne fii la ma ko foofu fii la ñu merentoo te man bëgguma ko ma merel dëgg la bu ñëwee rek toog dafa amoon gabari nag macha allah bu ñëwee romb ma jaagal su ma bëggee jiba moom mu romb ma ne ko kura misaan dama commencé toj dama gis man bëgguma lii de xam nga kii boobu ànduma c'est que xam nga léegi dañ dem ba nga xam ni kal bi dafa neex. dama xam ne dama kii daal man bëgguma loolu en plus ba ñu mel maag moom ñoo xamante ne gis nga bu ñuy xuloo dañu naan xoola ñu ngi xiloo ñoom ñaar ay ko bay xaj ak mu séeréer ak pël la léegi ñu juboo dëgg la noonu kenn mënu si dara noonu billaahi loolu yàlla mu nekk macha lu allah. neex loo xamante ne macha allah ba tamit sama yaay pël la sama papa séeréer la fu ma neex fu ma neex laay far waaye tey damay tey maa ngi ci séeréer yi dégg su nga ma déggoon séeréer damay jël su ma jëlee géetu couleur damay jël waaye li ma si métti benn dégguma ko ci loolu mu la làkkul rek waaye dem léegi nag bàyyi ma ma féetewu si yow nga may làkk waaw séeréer yow moom foog ma jàngal la waaw kii aussi foog ñu jàngal ko man de bëgg naa man man pulaar laa dégg moom pulaar la dégg moom dëgg na pulaar moom dégg na pulaar kon moom tane na la tane kon na nga la ma lii wuy leen ma jàpp leen ci waaw ngeen jàpp ngeen mu sama bàpp jàpp ngeen ma séeréer non non il faut nga dégg lakk foog ma dégg ci benn waaw. séeréer bi wala tukulóor bi sax dëgg la dëgg la ma dëgg jël la. ci benn sax ah oui parce que nag war na am waaw ba pare séeréer dafa nekk culture dañu am culture bu noble trop macha te allah cosaan dañu gëm cosaan lu mu métti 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 bu ñu wootee ñëppay wuy ji waaw waaw macha bu ñu allah wootee ñëppay wuy ji moo xam ci kon côté cosaan bi côté xoy yi ma ci nuyu de passage waa Tuubaatul réew Maawo waaw Caacaw dëgg la bàyyiwuma kenn ba ci côté ñoojoor beeg yooyu yëpp donc su ma limee damay juum dëgg la ji ngi fa te en plus dañu yaatu trop mën a sot ah seen mbokk kenn du ko laal déedéet macha allah seen mbokk kenn du ko laal ba Joal Fadiouth ba Joal Fadiouth noble la de. donc voilà donc dafa ñoom dañu gëm seen cosaan ak lu mu mënta mel bu cosaan ko tey ñëppay wuy oui si macha allah ñoom loolu ak ñoom ak suñu mbokk Haalpulaar yi ñoo yem ñoo yem ñoom bu ñuy wootee ñëppay wuy si mi ba fee tamit naafiyo bi dina fa rek bëri donc ñu koy ñu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax léegi mu nekkoon comme ni ñu ko waxee woon lion yi mu def ci lu am solo waaw. macha allah mu jig ñu lool jig na leen lool macha allah waaw. jig na leen lool jig na lion leen yi lépp lu leen waaye defal des na ndax nag li ñuy wut ay atti macha allah bëggoon wallaay jël bëggoon jël coupe bëgg a am benn étoile te mu të waaye nag yàlla lépp lu jot ak yomb bul sonn waaw dama toog daal ba ñu bi ñu jëlee bi ñu demee ba demi-finale laa toog daal fekk maa ngi yor sama guitare ma ne man daal lii foog ma def ci dara duma ko bàyyi nii ndax xam naa ne gars yi fi ñu toll nii non dañuy jël affaire yi macha allah wallaay ci laa woo Simon woo Fat Njambal di ci gërëm nag directeur layti bu baax a baax a baax a baax directeur séeréer rajo séeréer yi dañu am benn rajo boo xam ne artistes yëpp fa dajaloo lu mot 60 artistes Simon Sène sax mooy suñu président Mare Ngoone Ndione mooy directrice su fale Sorano mooy suñu trésorier man mi may adjoint ci foofu mais pour woon la ne keroog bi ma leen woo Fat Njambal mi kenn ci amul dara loo ci wax lu dul Latir maa ngi ñëw ñu ñëw def ko benn fan
fa la ñu fanaan presque pour defar morceau bi rek pour wane ne fii ñëpp a ci bokk muy xaal pulaar beeg joolaa bi ku ci nekk sa xol boo ko ubbee sa morom moo ciy nekk xëj na nag xuloo bi bari na coow li bari na mais coow loolu yëpp yàlla na mujj ci jàmm amiin ndax amiin xam naa ne Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar amiin amiin waaw vraiment loolu noonu lañ ko defaree tey bi yàlla may ñu ndam bi nag jour bi ñu dugalee nag bi Sadio di door bii bi moom damaa génn taxaw fale ndax xam naa ne pour man Ay gént la. munta dugg ay gént lay doon wilaay donc vraiment mu nekk lu ñu bettoon jour boobu te mu nekkoon mbégte waaw yàlla na nag bii di ñëw nii muy coupe du monde bi yàlla nañ ko jël incha parce allah que nit ki dafay ambitieux da ngay waaw. am da ngay bëgg lu rëy waaw yàlla ne comme man may dëgg la te wutuma kii lay may ak kële lay xaj boo ñaanee rek ñu waaw affaire bi moom booy xel ñaar rek waaw boo ci xel ñaar rek yàlla du la may mu ngi noonu nit warul xel ñaar déedéet boo ne dafa war a vert rek jàppal dafa war a vert dara jombu la mooy dara déterminé. jomm la déedéet. mooy déterminé non c'est vrai gis nga dañoo tàmm ba ñu ne nii ñaan est-ce que est-ce que non non nit ki da ngay Demal rek. ambitieux mooy da nga naan dafay verte man loolu laa gëm man boo ne tey dafa war a verte du ma dellu ginnaaw du ma ci xel ñaar noonu la lu ñëw ma ne nag lii la yàlla dogal ci la bi yàlla ñuy gis nga bi comme match bi commencé suñu waa kër naan du dugg dina may leen bii bu duggulee tey tëddal leen ma fii rek ngeen sotti ma lu leen neex billaay sama ma ne ko ma ne la lii day dugg tey coupe bi fii la jëm wallaay ñu ne duñu seetaan man taxu maa taxaw gëm la ambition la gëm la dëgg la te tamit ñoom li yooyu tamit dañ koo gëmoon torop dañ koo gëm mooy liñ lay wax rek gis nga loo gëm yàlla jàppale la si dëgg la noonu rek la demee gëm la rek sabab lu boo sabab loo yàlla fekk si la bu nekk tamit loo xamante ne macha allah donc Latir dama lay laaj comme bëgg nañ xam ndax ci musique gu séeréer kese ngay yem wala soit da ngay yaatal def beneen ethnie olof mandeng soit tukuleur ça dépend waaw am naa sens boobu nag parce que boo waxee orchestre national du Sénégal da ngay wax variété waaw da nga wax salsa da nga wax afrobeat da nga wax reggae da nga wax folklore xaalpulaar folklore séeréer en tout cas musique variété la ñuy def foofu boo xoolee ci YouTube bi da nga gis benn morceau Khady Diouf boo xam ne sax dañ ko def atelier amul woy mais dañ ko def atelier boo xoolee rek da nga gis ma ciy joué di ànd ak borom kuy joué xalam kuy joué balafon kora ak guitare basse ak sama guitare donc ak ñi yore kii sax ki yore toxoro Sanu Diouf donc mu nekk loo xamante ne dañ koy mixé kon ñun vraiment am naa sens boobu tey fu ma dem di jouer dinaa laal tukulóor yi dinaa laal joolaa yi dinaa laal séeréer yi loolu moom vraiment ci soirée yi may tëgg yëpp dama koy def loolu mooy artiste polyvalent loolu mooy polyvalent voilà damay def acoustique ci boîte yi léeg-léeg ma jouer ci boîte yu bari yoo xam ne dama fay def after work waaw indi ñaar ñuy tëgg rek clavier guitare ak ñaari voix donc mu nekk acoustique séeréer boo xam ne moom dañuy laal facette yëpp macha allah lépp lañuy jouer day neex musique nag aussi foog nga ubbi waaw cosaan bi am na solo mais foog nga ubbi ba ku ci nekk mun ca gis boppam waaw surtout booy animé animation boo koy def munoo yem rek di animer séeréer rek parce que séeréer yi rek ñëwuñu pour di la seetaan kon da ngay laal fii rek ba ku ci nekk gis boppam waaw noonu daal la ñuy musiquer vraiment am na solo mooy naan artiste da nga war a polyvalent voilà fu ñu la fëgg nga wuyu foofu looloo yoon voilà léegi bëgg nañu xam ndax actuellement xale yi am na xale yi nga xamante ne war nañu mën a bootu ci yow waaw parce que ce que je vois que ni moom mi macha allah parce que ku la jiitu ci ten baat fekk la fa xam nga ku la njëkk ci barab xam na ko olof di waxee ki la jiitu ci mooy wax fooy toogee olof bi waaw wuuri après nga jàngal ba dama ko fàttee jàngal boobu waaw léegi donc bu ko defee man je pense que ne xale yi war nañ leen mën a xëccaat leen donc même bu ñu nekkul sax ci culture benn làkk war nañ mën a xëccaat parce que boo ne lii rek parce que il faut nga polyvalent
laaj parce que di nga toll foo xamante ne di nga bëgg a génn fësal sa bopp mais la ngay fësal dafay nekk loo xamante ne ñëpp dañ koy naan ndox da nga war toujours war nga bettee nit loo xamante ne foog ko ci yow foog ko ci yow tegguma la Sistelia waa léegi man damay question bi ma lay posé mooy ñi xamante ne tey ñi leen di produire dafay parfois nga seetaan clip yoo xamante ne yow doo xam kii lan lay wax exactement yow xamuloo ko doo ko dégg fu muy jaar yow doo ko xam soo baa nga fee way baa ngi fële léegi ñoom ñi leen di produire ñoom est-ce que ñoom ñooñu dañ koy déglu wala ñoom xam nañu luy son wala xamuñu luy son wala nu mu problème bi demee xam nga noonu la léegi fecc bi la ñu gën a dëgmal que musique bi que way bi boo xoolee léegi yenn son yi musique bi moo ëpp que paroles yi te bu njëkk suñu grand yi bu ñu doon way dañuy way bi day am solo da ngay dégg way ba nga boo toggee sax booy def da ngay woyantu waaw mooy xam parole mooy maanaam tey ji yow su ma dégloo sa way automatiquement dinaa xam li nga wax donc mais léegi mais am na ñoom di nga déglu seen way pendant 1 mois balaa ngaa dégg ñoom lan la ñu wax du ñu articuler doo ko xam merci du ñu di nga def 1 mois nag topp son bi nag di ko si topp rek di ko si topp di ko si topp ba xam yow soo ko dégg suñu mag yu baax yi fi jaar comme ku mel ni Youssou mii ñu doon wax ku mel ni Laba Socé ku mel ni Mar Seck ku mel ni Adolphe Coly moomu ngay wax Njaga Mbay Xaar Mbay ma jaaga xam nga ñooñu lépp lu ñuy wax ci musique paroles yi ngay jëkk a dégg waaw kay te day am thème aussi mais léegi nag comme musique aussi li ñuy wax rek mag ñi sax li ñu koy déglu léegi bariwul ndax kenn laalalul mag yi li nga xam ne moo leen mën a yëngal léegi xale yi rek ngay gis ñuy déglu musique waaw parce que li ngay laaj nii moom moo amatul xëj na am na sax ñu koy def mais bariwul bokk ndax loo gis du ñëpp maasandoo rek di def benn affaire am na ñoo xam ne dinañu gëstu ba bu ñu wooyee nga xam li ñuy wax mais loolu day fekk comme ni nga ko waxee nga tafu ci benn mag joo xam ne vraiment am na expérience ndax musique nag dafa baaxoo boo defee dara ba pare da ngay avant nga koy génnee nga woo ku mel ni Ndeye Leya wala nga ku mel ni yow kii Monina nga ne ko déglul ma lii xam nga yow boo dégloo te gisuroo articulation gisuroo mu wax ci lu leer da nga ko mën a wax man de bu ma sañoon balaa ngay génnee lii na nga def lii ba pare mais xale yi nag am na ci ñoo xam ne duñ def loolu buñ ko xesee déglu ci seen portable rek dañ koy génnee bu ko defee nag critique bi dina bari ndax nit moom munoo def mukk lu ñu critiqué wul dëgg la waaw mais mun nga def quand même loo xamante ne ku ko déglu dina xam ne lii kat boroom xam-xam déglu na ko avant ma koy dégg loolu nag moo xaw a manqué tuuti ci musique bi te yaakaar naa comme ni ngeen koy waxee nii yaakaar naa ñëpp dañ ci bàyyi xel ba nga xam ne fi ñu bëgg musique bi jëm dina fa mën a dem am na solo kon xale yi dañu war a reculer saytu mag yi xoolaat ut wéeruwaay bu ñu bëggee am yoon bu guddoo yoon boo xamante ne dañu mën a yegg sans ñu am benn gàllankoor parce que parfois nga dugg ci YouTube bi wala soit nga déglu xale benn musique boo xam ne boo dégloo doo ko yeggali parce que kuy dem bay def musique paroles yi nekk ay saaga loolu baaxul du benn yoon du ñaari yoon gars yi di ko def challenge mais c'est pas normal parce que tamit xale bu ndaw bu koy déglu tamit day yaakaar ne loolu moo baax dafay yaakaar ne loolu moo baax parce que la moo tax dañuy jéggaan jàng ca biti te culture yi du benn ñun sénégalais ñun fii Sénégal ñun xamuñu wax bu ñaaw xamuñu wax bu teggin parce que mag day déglu xale day déglu te ñun suñu xale yi yar nañ dañu leen yar telle sorte que xale waroo sax saaga ci kanam dañ naan xale bul saaga ci kanamam par rapport di nga dem feneen boo xam ne mag day wax xale bi ne ko da ngay waxuloo dëgg aw fu ñaaw donc te ñun sañuñu ko boo ko defee dootoo ko dolli donc waa xam nga moo waral loolu sax Sistelia jamono bu njëkk ba ñii bu ñuy woy du ñu woy mbëggeel kese jamono bi léegi wayu mbëggeel rek dafa mel ni àdduna bi mbëggeel rek a fi dox dara doxatu fi lu dul mbëggeel rek te ñii dañ daan way suñuy maam nga xam sa maam xam ko topp sa maam xam ko jur sa yaay xam ko jur sa baay xam ko ca toppaat ñu wan la démb waxu démb Senghor Abdou Diouf kii moo fi nangam kii moo nangam waaye amatul je t'aime I love you rek non mu ne leen dama rey loolu fi nekk de je t'aime I love you rek bëgg dama ko looba xale bi tase nang moom fii rey na maag nangam non c'est vrai loolu moo fi am léegi genre dicté léegi nag loolu naka la si xale yi di jàngee waaw xam nga rek ñi ëpp ñiy déglu musique comme ni ñu ko waxee sànq ñi ci ëpp
xale yi la parce que li nga wax ni mag du ko déglu mukk mag tey gii ku mel ni Youssouma jigéen mi ku mel ni Yande ko du seen bu woyee rek nga kontaan wallaay ah wallaay donc ñooñu musique ci boppam la ñu fonk aada ci boppam cosaan la ñu indi parce que tey li mel ni la grande nuit africaine du pagne tissé comme ni ma ko waxee sànq seru rabal njëriñ bi mu mun a indi si nit wallaay tey gii boo doon seetaan tey may def la grande nuit africaine du pagne tissé da ngay ne ndeke xaw moon ne pagne tissé lii lay jëriñ ak xaw moon ne ndeke lii mooy indi pagne tissé lii lañ koy liggéeyee dañ koy jëlee ci cosaan ba ci garab bi fu mu sax ak ni ñu koy wittee macha allah ak ba bi ñu koy defar allah mu nekk loo xam ne tey sa doom bu juddoo woon tey nga won ko dina nekk lu koy jaaxal lool mais après bu ko seetaanaat ko bu subaa boo ko joxee pagne tissé dina ko mun a ñëw bu rafet sol ko te sax daf koy aar macha allah kon ñun am nañu ay valeur yoo xam ne tey buñ ko dundalee dinañu jàppale ci côté yu bari si mais nag dañ koy xaw a fàtte bàyyi ko ginnaaw si te jarul la bàyyi ginnaaw daal parce que xam nga à cause de si ñëw dañuy ñëw ci propos pagne tissé yooyu xam nga bu njëkk mag xale ba da ngay naan ba xaw a dëgër sax teewul dañ lay kii ak pagne tissé bi dañ lay boot mais ak léegi da ngay pagne gis tissé léegi pagne tissé bi gars yi sax xale yi léegi sax mag yi sax léegi boo xoolee léegi joxeetuñ ko duñ ko sax bootee xale xamuñu ko léegi te xale xamuñu dañ booy bootee sa doom sër bu oyof baaxul wutam dina dëgër këcc tey dëgër kon nag te gars yi xamuñu ko kon nag jeex na gis nga booy boot xale nga teg sër bu diis si Saliya moo tax bi naan jimbo yeeg sama ñoom jimbo amoon na seen temps waaw jimbo amoon na seen temps waaye genre man mii waaw su ma jëlee sama doom waaw war koo bootee pagne tissé bàyyi ko su ma ko waree muur ma ba ne ko bàyyi ko mu ne war a wallaay bu ma ko waree dàmp dama ko yëram doo ko damp dama ko lijjanti te nag attention di léegi ndax fu ñu koy wékk jimboo bee bëri non du jimbo fa lañ ko wékk de parce que li cosaan bi nga bàyyi cosaan bi la ñu bàyyi du jimboo bi wax naa ko ba sonn nee naa leen du jimboo bi du masi bi du dara cosaan yi fi ñoom seen maam yi bàyyi woon ngeen bàyyi teg ko ci suuf jël tubaab bi léegi lañ topp moo tax mooy la musique gu tey jàngalul génération bi dara jàngalu leen dara lu dul li tubaab yi di jàng li def rek lu la ñuy def mais lu mag yi ndëkk yi doon def defatuñ ko ñun tey rus nañoo jàkkaarloo ku ñu mag di wax yenn yi wala nga dugg sax ci bis doo ko ñeme nga toog mag taxaw mais léegi da ngay dugg ci bis xale yi ñooy toog mag ñi taxaw éducation éducation de de base moo base. manqué si éducation de base dafa manqué trop xam nga duñ koy waxatee bu njëkk da ngay boot sa doom mbootu d'abord mbootu bi ñëw ko àjjuma wallaay sër bi aussi ñu ràbb ko ñu boole ko jour àjjuma boo koy boot nga boot roggamti ko say doom lu muy ut day sakkante day toog ci loxo macha allah te ñu bëri xamuñu loolu léegi da ngay xool liir bu am 2 mois ñu def ko kàngaru féetale ko kanam boobu doom boo jàkkaarloo na ko benn mën la fukk parce que yàq bon sa kanam dëgg la ñu bëri ñu ko defee xamuñu ko loolu xamuñu ko benn sër sama mbokk jéegi bu ñu doon ko bootee pagne tissé dégg ngeen tey déglu leen suñu mbokk séeréer nag fu mu nekk ñooñu gën a nekk ay kii voilà ay kàngaam tey moom dañuy jàng mu ne damay nangu voilà donc waaw mais li ngeen di wax nag am na solo si li ngeen di wax am na solo te xale yi ci lañ mun a jaar rek di jàng xam nga tey gi li ñuy wax fii képp koo xam ne seetaan nga émission bi tey da nga ci jëlee lu am solo ndax gis nga li ñu moom ci moom rek la ñu mun a génne bi am ci valeur li ñu bëgg tey gii boo fekki dee tubaab bi ci li muy def du la sax seetaan waaye boo yóbboo li nga moom dina ko jaaxal lool te dina la seetaan dina am fu mu la teg si Baaba Maal lu tax ñu gëm ko à l'extérieur dafa parce que gëm culture am moom la yóbbu moom lay yóbbu moom la yóbbu macha allah culture am bu ko dee ñëw ay kosam kii parce que mën na ko mais culture am moom la yóbbu parce que nit ki lu mu moom nga ñëw mënoo ko jaay ba mu saf ko déedéet moom kay mënoo ko jaay ba mu saf ko non donc ci li nga xam li nga nàmp ci loolu nga mën a valoriser ba nit ki gëm la ci loolu fekk ci la ci muy métti même bu la ciy xeeb sax boo ci dëggoo mu fekk ci la ci waaw parce que da ngay def loo xam ne
du moom moo ko xam yow yaa ko xam. voilà merci. kon lépp surprise lay nekk ci moom. kon mënu la corriger mais tey jii boo demoon fële di jouer jazz. tubaab yi ñoo la dàq jouer jazz. waaw mais booy jouer folklore di ko décortiquer. même bu dee guitare ñoo ko moom sax. mais à ta façon de jouer. guitare bi. dinañu def leen di jaaxal parce que ñoom du noonu lañ koy jouer. séeréer dafa am façon de jouer. joolaa dafa am façon de jouer boo dégloo orchestre boobu ñuy naan batiyaay. ak conkesin. ak conkesin. xam nga seen rythme. da lay woor ne lii kasa si dëgg la moom ngay gis. boo dégloo suñu rythme aussi. da ngay xam ne lii ngel dëgg ngay dégg. kon facette yooyu ñuy def nag moom mooy jaaxal tubaab bi. si même buñ ko defee ak guitare bi ñu moom. parce que ñun boo xool riti la ñu am. Haalpulaar yi aussi am nañu riti. mais guitare buñ koy jël di ko def ñun. dañ ko def si suñu façon bi ñu am. seen façon voilà. nga xam ne sa deret ngay jouer. waaw li ngay woy noonu moom ngay jouer ci guitare bi. si donc parce que dama def expérience bi di jouer Radisson yenn saay mais da ngay gis tubaab bi nii la ñuy toggee dañuy xool. la façon que bi koy jouer. bi may jouer guitare bi. ak guitare bi mélodie. séeréer dafa mélodique. même Youssou wax na ma ko keroog. nee na ma Latir. séeréer dafa mélodique. kon jot na ñu liggéey. lépp loo xamante ne suñu cosaan la. nañ ko liggéey gëstu ko. valoriser ko ndax xale yi mun cay jëriñu. dëgg la est-ce que jotul ñu commencé. di leen génnee ci télé yi. waaw est-ce que jotul ñu commencé di leen gën a génnee. ndax cosaan bi ñëwaat parce que soo xoolee. ñii dañu ñoom sama ñoom papa yi dañoo xaw a laaxatu tuuti. parce que soo xoolee lu ñuy leen musique gu tey la ñu ëpp lu ñuy wane ko musique gu démb. est-ce que jotul pour ñu mën a ñëwaat. est-ce que jotul pour mu ñëwaat. jot na de ñu mel ni seen émission bi daal moo koy indiwaat. yal na nag yàlla def ci jàmm. amiin ba fi ngeen bëgg a egg ci lépp lu ngeen di mébét fii ci télé bii. amiin yal na ko fi yàlla def. amiin waaw vraiment loolu rek mooy mun a tax. cosaan bi. dellu siwaat. amiin lépp luy ethnie. ñu indiwaat seeni cosaan. dëgg la voilà. waaw moo tax émission bi. dafay wuyu jëfam mooy làqarti show dañuy làqarti li nga xamante ne. moo doon démb. voilà kon nag xale yi mën ci jëriñoo li ma doon wax. donc lépp mi ngi ci. lépp mi boo gisee ñuy yaatal jóge ci musique bi wàcc ci côté culture ak lu ñuy war a toogaale ci kër gi. parce que sër bi ku koy defal yépp ci côté culture la. culture la bokk batik. très bien voilà donc lépp. ci biir ci la bokk defaraat kër yi defaraat léegi nag dañuy egsi nag suñu njeexital émission waxtu bi dab nañu waxtaan bi nag neex na mais lu neex du doy dañ ko gën a yaatalaat encore incha allah mais yoon lay dàq nag su boobaa nag tukulóor yi nag ñooy moomee waam bu baax foofu lay far léegi la bu ko defee ma nuyu nag waa Wakaam ñëpp voilà fi ma jóge Touba Wakaam waa quartier général ay jigéen yu jàmbaare ñu ngi foofu macha allah nuyu waa Senghor nuyu groupe bi nga xam ne ci laa bokk aussi orchestre national nuyu groupe séeréer yi séeréer rajo nuyu waa Senghor nuyu waa Fatick yëpp macha allah nuyu Haalpulaar yeeg Joolaa yi waaw ndax bu ma leen fi bàyyee bu ma wàccee fii ñu door ma waa gis nga de am na solo nu mu tuddati wuuri maa ngi lay nuyu bu baax nuyu Lamine Sarr di sama mbokku séeréer koo xam ne aussi bëgg na lépp li war a am fii am fi macha allah kon yal na ko fi yàlla def amiin te amiin mu ànd ak jàmm ànd ak xiwal ànd ak gudd fan ak wér te def ci poos yi dara amiin may leen jàmm may ñu jàmm te def ci poos yi dara amiin muy na lay tàggoo waaw maa leen di tàggoo di leen wax ñu yendoog jàmm di leen wax ne di leen jaajëfal ba beneen yoon bi di ñëw mooy dàq dinañ gën a yaatal di leen wax kontaan naa si yéen waa Jama TV maa ngi leen di bëggee ñëpp képp ku ñuy xool di xool Jama TV di ko bëggee di ko safoo maa ngi lay wax à la prochaine et merci beaucoup ñu leen di jox dig daje ba mercredi prochaine ci seen émission Laqarti Show fii ci Jama TV waaw kontaan ci Cheikh aussi Cheikh mi woote waaw Cheikh macha allah ñu koy bëggee bu bëree bëri jaajëfatee